sëñ Malick li nga wax am na solo trop question yi ma kii mooy question yi ma njëkk a laaj mais bi ñu jógee ci foofu wàllu rab itam bu dee koo xam ne day am ay àndaale yu koy sonal muy gaaw a énervé bu toogee mel ni dafa am luy tàngal xolam gaaw a mer bari looy yàqule comme genre àndoo yu yàq yooyu maanaam taxaw lu yàgg të sëy wala taxaw lu yàgg të am borom soxna xam nga am na góor ñoo xam ne mënuñoo am fexe ba denc soxna rab da koy def am na jigéen ñoo xam ne mënuñoo fexe ba am borom kër wala sëy buñ dugg duñ ca taxaw waaw loolu yëpp pexe rab da ciy bokk waaye loolu moom dañ koy dindi ci lu gaaw liñ dul dindi mooy kuy daanu mbir firi maanaam koo xam ne day taqaliko xelam di daanu di crise wala koo xam ne dafa dem ba départ ba jël bay sumi ay yéreem ak yooyu boo gisee ñun duñ ko mën a faj maanaam li muy laaj lañ mënul fii ci barab bii ñu ne waaw parce que loolu day laaj nga nekk ci kër gu yaatu am ponkal yu bari yoo xam ne bu kenn dee ko ne ñu yeew ko waaw nga koy kii di ko ñaanal ba mu tane waaye loolu day jël temps waaw loolu barab bi mi day am laaj ab barabam te ñun barab bii mu ne ñu nekk nii méngoowut ak loolu waaw loolu bu ñu ko doon def ñun fële la ñuy dëkk ci àll ba waaw nga xam da nga fay nekk ak nit ñoo xam ne da nga fay am sa kër gu yaatu di leen ber ku ci kii ñu jubbanti la téye la bu ko defee maanaam loolu da nga leen di mën a faj ba ñu wér waaw waaye yooyu xeeti faj yooyu comme ñaanal nit nii rek ci ndox mu wér loolu dafa yombul da nga koy faj di ko jubbanti wala di koy liggéeyloo ba xel mi dellu si waaw waaye bu dee rab yii rek nga xam ne dañuy tënk nit ñi loolu moom dañ koy saafara ci sensé waaw boo ko sangoo ñetti yoon ngay sangu mu rab bi bàyyi la. d'accord am na solo mais est-ce que ñàkk doom. lan moo koy indi rab moo koy indi wala dafa am leneen loo xamante ne. waaw maanaam loolu tam fi mu ne bu fekkee ni dafa ñëw daal ne maanaam dafa bëgg doom te amul doom ñun dañ koy ñaanal mu am doom loolu def nañ ko fi ay nit. waaw am na nit ñoo xam ne sax ñun jige la ñoo xam ne tey dam leen a xam bu baax ñu doon samay mbokk wala ñoo xam ne dañoo jige samay mbokk. waaw te maa leen ñaanal ñu am doom waaw maanaam buñ ko xoolee ba xam ne mën nga am doom dañ lay jox traitement bi jox la ñaan yi nga mën a am doom su fekkee xool nañ ko mënuñu laa faj ñun suñ bopp dañ lay wax ne la mënoo am doom léegi nag mën ngaa seetee keneen koo xam ne xaj na mën nañ ci ëpp xam-xam waaye bu fekkee ne mën nañ koo faj moom dañ la koy wax mu leer. ok am na solo sëñ Malick daanaka li nga wax leer nañ ni mais ñu jublu ba xam ci wàllum cat sëñ Malick cat lu muy def si nit. waaw cat maanaam cat moom moo gën a bon liggéey maanaam fi ne liggéey mën naa jàpp nit ñi sonal ko waaye cat moom da lay yàqal maanaam cat day yàq rek di dem yàq bi muy yàq comme max ni muy def lay def cat ni max di def bant lay def nit maanaam da lay yàq nga taxaw defee ne nit nga fekk yow nit nekkatu fa maanaam daanaka jeex nga tàkk ndax li ne amoon solo ci yow lépp rocc nañ ko waaw moo tax maanaam di ko sangoo mënta ñàkk am nañ ci cangaay yoo xam ne nag sirru bi ñi ñu ko joxoon dañoo xamal nañu maanaam sa giirug dund la lay bàyyi am yoo xam nag dalay boo ko defee mën ngay dem ay weer defaat ko waaw waaye am nañ ci cangat yu baax moom garabu cat ci boppam. d'accord am na solo. mais ci góor bu tëlee boo xamante ne dafa néew kàttan. waaw cat ak bayre njaay bayre xaalis bayre nit ñi waaw yooyu yëpp ñoo daanaka sorewuñu mais góor gu néew kattan moom itam dañ koy faj ndax faj nañ fii ay nit ba ñu wér ba takk soxna faj nañ fi nit ba mu wér ba takk soxna ba am doom ba indil ñu doom ji waaw loolu def nañ ko fii ay yoon waaw loolu xam nga fii maa ngi fi bëgg a ami fan maa ngi fi bëgg a yàgg ndax fii defe naa léegi ma def fi 6 ans ci fii barab bii ma ne te boobu ba léegi maa ngi ci liggéey bii waaw moo tax maanaam def naa fi lu bëree bëri loo xam ne maanaam loo may laaj day fekk ma am ci résultat ba pare waaw. ok d'accord am na solo mais da nga jublu sànq di wax ci wàllum bayre. waaw wàllum kaaraange musluwaay daal. waaw bayre xam nga maanaam nit ki léeg-léeg léeg-léeg da ngay yor sa mbir da ngay yor sa mbir teg ko mel ni nit ñi dañ koo bëggul nga gis koo xam ne yaa koy gën a sax am doole yaa koy ëpple ay mbir teg kee teglee di jarle yow doo mën a fexe ba jaral nga gis ku yor lu néew nit ñi soxla ko lool gis yow nga yor lu am solo nit ñi mel ni duñ la xam loolu ak umu da koy def waaw loolu nag day aaje nga laal bayre raxas sa yaram tuuti waaw mu xaw a firiku su ko defee loolu dañ ciy am sunguf yu baax yu koy def ak yoo xam ne ni da nga koy sangat ay cangat yoo xam ne da nga koy sangoo am na nag yoo xam ne kurus la dañ lay samp ci kurus nga xam ne ni sa liggéey day dox mais li koy doxal yow da lay jaaxal toujours da ngay am xiiwal yu lay bett waaye loolu ñaanub kurus moo koy def
waaw ñaanu kurus xaj na mooy gën a seer tuuti waaye moom moo gën a baax. moo gën a baax. waaw. d'accord mais bari dafa am musluwaay. waaw kaaraange am nañ boo yoo xam ne dañ boo ko takkee dalay aar ci lépp luy lore maanaam liy lore ci boppam la yàlla di musal comme tey lu mel ni accident yàlla mën na laa dimbali doo ko fekke fetal yet jaasi paaka ku koy jamaateeg yooyu yàlla mën naa dogal du taseeg yow waaw noonu lay demee maanaam yàlla dalay aar ci lu lay lor waaw boobu noonu loolu mooy mbiram waaye waxuñu ñu jox la ko nga takk ko ngay jam sa bopp wala nga naan diw jam ma ba xam déedéet maanaam dalay aar ci ku yor ngànnaay waaye doo ko sabablu nag doo dem naan da ngay sabablu ñu rey la wala ñu jam la waaw noonu la waaw mais boobu kaaraange bu wér la waaw mam ba ci kaaraange oto pour doo accident yooyu waaw yooyu yëpp dañ koy joxe. d'accord am na solo sëñ Malick li nga wax leer na mais ñu jublu ci wàllum tukki koo xamante ne mi ngi fii wala mi ngi fee bëgg am këyit mënu fee ba am këyit loolu noonu ci boobu la ma ko waral. waaw loolu itam day am na ñu ma ciy ñaanal tam ñuy am visa. dëgg la bari na ñu ma ci fi ne nii sax maa ngi ci ay cas yoo xam ne fi ne ñu ngi déposé noonu ba ñaanloo ma ci di xaar ñoo xam naa weekend bi na am ñuñ ci woo waaye loolu dama ciy ñaan muy antu waaw loolu ñu ci bari dama leen di ñaanal yàlla di leen dimbali mook lu demee ni ay concours lu demee ni ay bac lu demee ni ay maanaam këyit fële ca bitim réew waaw lu demee ni permis yu bitim réew yi daa jafe léeg-léeg ñi di ñaanloo ma ci mu antu waaw yooyu yëpp yàlla dimbali na ma ci am naa ci yu ma ciy def muy réussir waaw muy aw yoon. léegi ci wàllum noob bi dañ ci yëngu bu baax a baax noob maanaam kii laay def man jubale waaw jubale xam nga noob xeeti not la maanaam da ngay jël nit ki bëgg koo def mbaam di ko ñu mel ni da ngay jël nit def ko noo xam ne fu la neex jëmale waaw loolu day mel ni luy xaw a xaraam waaye maanaam bu fekkee nit la ak borom këram wala nit ak fameem ñu war a doon benn nga jubale leen ci alxuraan maanaam jubale goo xam ne day dagan waaw loolu dama koy def dama koy def waaw noob moom am na noobu forcé mën naa ko waaye du ma ko def moom waaw du ma ko def ndax maanaam day mel ni da ngay forcer nit ki comme noot nit ci alalam noot nit ci xelam noot nit ci xolam yooyu yëpp du ma ko def fi mu ne même bu nit dee ñaanloo ci digganteem ak jigéen dama naa ko na la bëgg njëkk ba noppi ba ngeen wax ba d'accord ci kàddu bu ko defee nag lay aar sëy ba ak yooyu ak lu leen di jubale ba kenn du ko mën a yàq loolu laa lay def mais bëgg gi seen ñaar yéen a ko war a dox waaw mooy tax bu ngeen amee doom mu baax barkeel mën a jëriñ société bi mais bu fekkee da ngaa forcer yëf yi saa bu demee ba ndaw si kiyaat ba loolu dañ fam nekkoon lay nekkaat sëy bi lu mën ngeen a dem ba am doom yi mag sëy bi tas waaw parce que ndaw si du la mës a bëgg xol bi bëggu la woon loolu day continuer day mel ni affaire forcé la woon moom day jékki-jékki naa xawma sax lu ma dugaloon ci kii waaw yooyu yëpp jërut di def ndax maanaam nit ñi bari nañ da ngay xool ki la bëgg rek nga bëgg ko ngeen def waaw ku la bëggul nga bàyyi waaw dëgg la am na solo waaye sëñ Malick njublu ci wàllum pouvoir wàllum nguur waaw ci yëngu bu baax a baax waaw maanaam bu fekkee nit daa ñëw ñaan loo ma bëgg a falu dara waaw am na ñaan yoo xam ne boo koy def day fal waaye fi mu ne nii itam ku ñuy ñaanal dañ lay xoolal fi mu ne nit ñëw na fii di xëccoo ab mairie fële ca côté Kees bi ma ko xoolee dama ne ko yow mën a goo doon maire bi waaw ca wote yooyu jàll na bu yàgg waaye ba am ca góorgóorloo ba bokk ca xam naa wut nañ ñeneen ñu ko ci ñaanal lekku xaalisam te taxut mu doon ko waaw man joxuma dërëm waaye bi ma ko seetalee wax naa ko li mën a nekk ndax mënoon naa ko wax ne ko mën naa nekk mu jox ma xaalis te bu boobaa waaw man damay jël sama xaalis lekk rek waaye xam nga yooyu amul njëriñ waaye fi mu ne bu ma nit kiyee bu fekkee maanaam dafa doon koo xam ne yëf yi bu ko ci góorgóorloo dem mën naa ko cee ñaanal waaw pour mu falu waaw moom benn di nga falu li ngay wut wala nga falu ci leneen daal loo xam dina la amal njëriñ waaw ndax dafa am ñaan yuy fal. sëñ Malick ñu jublu ci wàllum làmb. da ngay jublu ci làmb bu baax a baax. waaw làmb moom xam nga man li ma ci daloon mooy am na fi mbër moo xam ne maa ko bëggaloon sama bopp rek di ko ñaanal ne kii daal dinaa ko ñaanal ba mu jël roi des arènes booba nag sama place damaa yoroon place liggéeyukaay def fa médecine def ay machines yu bari jël ay tailleur ñu may ñawal ma leen di fay nit ñi di fa fréquenté bu football amee wala làmb gone yi dañ ko fay seetaan si léegi nag man ne leen man diwee sama mbër waaye moom laa ñaanal ba mu falu loolu ci laa ko bëggee nag ñaanal ko ba mu yor roi bi
waaw ba mu yoree roi bi nag laa ne nag léegi da bàyyi naa maanaam xanaa nit ñëwati ne ma damaa soxla nga ñaanal ma waaye bu ma nit ñëwul sant ma ci yooyu du ma ci ñaan moom waaw maanaam comme di ko topp nii di ci kii ak yooyu xanaa nit ñëw soxla ma bu nit ñëwee soxla ma nag ma defal ko kaaraange parce que làmb am na solo waaye kaaraange dafa am solo ci lépp waaw surtout maanaam ngay def loo xam da ngay summeeku nit ñëpp di la gis waaw nga am kaaraange yoo xam da lay aar ci bëti nit ñi am yooyu yëpp dafa am solo bala nga ndax làmb moom li ci am ëpp doole mooy man gi sëriñ si am nañ ci solo waaye li ci ëpp doole ci ngay daan nga man li ngay def am doole ji nangoo entraîné waaye bu weesoo loolu nag ka aar la pour maanaam nga mucc ci cat làmmiñ bëti nit ñi xam nga léeg-léeg mbër feebar léeg-léeg mbër damm léeg-léeg mbër am gàllankoor waaw gàllankoor yooyu ñi ngay ñaanlu ba mucc ci waaw ba mën a dem def làmb ba bàyyi te sa doo am laago doo waaw yooyu xam nga dafa am njëriñ waaw loolu rek jar na ñaanlu waaw loolu jar na ñaanlu loolu moom dafa loolu nag ku ñëw da nga koy ñaanal comme ñëpp ni ñuy ñaanloo seen liggéey ci kaaraange rek waaw noonu la demee. mais ñu jublu si làmb. waaw làmb Modou Lo est-ce que làmb Modou Lo ak Ama Balde bi cootaan yi pour combat mën a am. waaw léegi loo nga gis si Modou Lo ak Ama Balde combat bu am. ah maanaam man xam nga li may gisee mooy kenn ku ne li nga jëf ca la weesu. ci lay xool wax ci li ma xam. dëgg la waaye bokkuma ak sëriñ si nga xam ne dañuy wax lu ñëwagul naan buñ bëree kii koy daan ak kee du ko daan li ma ci xam daal mooy Ama Balde bu juumul ku mënta daan ci làmb ji amul Modou Lo it noonu ndax Modou Lo daan na fi ku ne Bombardier ak Balla Gaye daal laa gis ñu taseeg moom daan ko waaye ñeneen ñi ci des ñëpp même bu leen daanul jël yoo xam ne da leen di wëlbati gàng moom mooy am victoire bi moo xam dañuy dem ba yëfi kii ñu jox ko victoire bi wala nga juum def kaat appi wala leneen waaye ëmma moom bu mujj bi daal leer nañ ndax da koo dóor mu daanu xam nga loolu leer la waaw mais luur yi moom pour problème la ci amoon ndax maanaam pour mu am ci jël bu set loolu yombut boo ko seetloo te man damay seetlu jëf li ñuy jëf laay seet waaye man xooluma waxi nit ñeeg yooyu waaw waaye moom ñaare ñu jox ko victoire pour avertissement wala kii génn na benn tànkam saako bi xam nga loolu dug man loolu daanaka du dara waaw waaye yooyu yëpp ay ndam la rek ndam nag moom ndam la waaye li wér te wóor daal mooy Ama Balde moom itam jàmbaar la de waaw maanaam ku ci ne mën ngaa daan sa morom waaw ku ci ne mën ngaa daan sa morom fi ne nii nag lii nit ñi wax naan Ama daa teel pour mu bëre kii ndax Ama bëri naag Tafatine te Tafatine ci luur yi la bokk ndax Tafatine moo daan Bombardier ñëw daan Modou Lo kon Ama war naa mën a daan bëri Modou Lo. sëñ Malick daanaka waxtu bi jeex na tàkk li nga wax lépp am na solo macha allah. ñu lay gërëm bu baax a baax di la jaajëfal di la bàyyi nga tàggatoo askan bi. waaw maa ngi ñaanal ñëpp di gërëm ñëpp di sant ñëpp di ñaan suñu borom barkeel liggéey bi te defal ñu tawfeex ku fi ñëw yàlla faj aajoom ku fi ñëw indi benn jàngoro yàlla faj ko waaw ci kattanam ak yërmandeem waaw maanaam faj mi itam bu nit amee dañ koy jàppale mu faju wér bu nit amul tamit dañ koy lebal muy faju buy wér di fay ndànk-ndànk waaw loolu ñun dañ koy def dañuy dimbalee waaw yenn umute yi itam bu ko nit umoo bu amee lu mu teg suñu loxo dañ koy jox muy sangu di ubbeeku di fay waaw loolu ba fi ne ñu ngi koy defal ay nit nga xam dañ lay jox ba nga sangu ba ubbeeku doo ko fay waaw faj mi itam noonu boo ñëwee indi si te amoo xaalis dañ lay jox ngay faju di fay waaw ba mën a wér waaw te du metti ci yow waaw yooyu yëpp dañ ci dimbali nit ñi daal ndax maanaam ñi néew doolee tax ñooñu ñu leen di sóoraale ci loolu waxuñu nag nga am xaalis ba pare denc ko di jaayuk muus loolu moom day doy waar